comité d'organisation maanaam ndigal mission kàddu gi war a jub pour ñu def gàmmu gi jub na mooy kàddu le xalif Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mansour moom itam bu kàddoom jubee dañuy wax ni kilifa kàddu rek la am bu xësee ba jub nag la koy matérialité njaboot lay doon waaye commission bu mel ni COSCAS nga xam ne moo yor organisation bi li siy liggéeyam mooy bu kàddu jubee rek ñu seet naka lay yéwéne Serigne Cheikh da daan wax ne kilifa maa ngi xëy dem Ndar rek lay wax waaye bu xësee ba wax ko nag service moo si topp ndax chauffeur ba dina préparer oto yi ñu waajal ko yëreem ñay passé ñay defar walli si yóbbal defar si walli si yóbbal noonu rek la demee oto bi kàddu gi jibo aussi ñun automatiquement lañ commencé jóg def rencontre yi war a am tournée yi war a am préparer la participation préparer l'organisation commission yi nga xam ne yëpp ñoo ku nekk am nga sa mission ñoom ñëpp ñu commencé déployer sur le terrain tenir seen réunion proposer des programmes loolu aussi ñëpp def nañ ko donc disposition yëpp lépp daal loo xam ne waroon nañ ko jël rek je pense que jël nañ ko point phare yi nag mooy préparer bu baax programme yi nit ñi war a dérouler sànq boole naa fàtte naa si lim les bourdes populaires parce que dañ daan def bourde bu jëkkoon ay lennat ci ay jàkk ñoo ko daan defee li ëpp Tiwaawan lañ koy defe en 2002 la ñu ñaan xalifa bi ndigal ci jëmmi sëñ Abdoul Aziz Al Amin donc daal ñu ngi ñaan ñu def ce qu'on appelle les bourdes populaires te mooy inciter nit ñi si seen gox yeex seen goxaat yi bu weer feeñee rek ñu commencé bourde si jàkk yi si siège daayira yi ci place publique yi gunge ko weer wi ba bu jeexal jotee ñu àndandoo dem defandoo benn jeexal gëfale ci Tivaouane depuis lors moom la ñu tuddee les bourdes populaires commission décentralisation di ko def boobu ak léegi gis nañ même dans la diaspora partout ñu ngi tenir ay bourdes te loolu la si Seydi Hadji Malick bëggoon mu yem ci kër gi yem ci tarixa bi ñàkkul daf ñuy sant ñu jàng nuuniya wala mimiya mais dafa jël te loolu sax ay œuvre universelle la parce que ci yonent bi la ko def waaye dafa jël beneen téere boo xam ni mën nañ jàpp ne téere bu am ngërëm la ndax itam kii def téere ba genn wàllu bayit yonent bi yeggalil ko boppam te téere ba am cosaan am cëslaay te jëm si yonent bi mu tànn bu séri burdu nag alali jullit yëpp la moo tax c'est un message universel moo tax jullit yëpp daanaka am nañ sañ-sañu bu burdu jotee ñu àndandoo defandoo ko ñun ñëpp loolu mooy bourde populaire loolu tam ci programme majeur yi la bokk su ko defee daal pour wax ni que ce soit les dispositions ñu war a jël peut-être innovation yi nga xam ni peut-être jamono may nañu ko sans dévoyer vraiment l'essence de l'événement point phare de l'organisation yi nga xam ni moo war a jox succès événement bi yooyu yëpp je pense que matuwaay yi nous sommes de plein pied dans l'exécution